للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد يعينني على الثواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين الأحد نعم الإله الأكرم الموحد لله حمد ما شكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد لا كتاب حاملا ويمجد aju ci alxuraan daara yi jamono ji ñi ngi defaraat juróom benn fukki daara alxuraan yoo xam ne ñu ngi leen di defaraatal seeni borom léegi xaw nañoo jege junni ci ñi ñu formé gun boobu ak léegi yàlla def nag ñoom comme bu doon ab sëriñ moom toujours fii mooy waaram loo wóolu wóolu say jëwri nit léeg-léeg nga dem sedd sab tool dara nekku ci ca it bu diplôme bi noppee yàlla dogal na ne sëñ xabbaan moo koy signé ak moom ci parc Touba ci kanam bi ci des sëñ xabbaan moo fi yebal moom it moo fi yebal sëriñ jiili bu somi di doomi suñ mu talib ak sëriñ Cheikh Guédé waaw waaw sëñ xaadim sëñ Cheikh Guédé waaw ak sëriñ Abdul Fattah moom sëriñ xabbaan ñu fekk fi sëriñ Mamor mi jiite commission bi yàlla def tey mu bokk ci ustaas yi ak sëriñ Mourtada Ndiogu mi nga xam ne mooy responsable dawra bi yoon bi ak waa communication ndonga lii di wax ak yéen nekk ci scientifique et culturel sëñ bi ne woon tey dana seet si liggéey bi di sàkku ci yéen xam ne itteem bu sañoon alxuraan toujours mooy moom la ñuy jiital mooy féete kanam comme ni ko sëriñ Tuubaa jiitale woon ndax sëriñ bi dana wàññi xam lu dë benn maskana ta'allumi lu war a am istimraariya la nit ki nag boo ko bëggee dimbali nit ñuy defaree daara ji noonu la ñuy bëgg di yokkee sëriñ daara bi ba yu baree bari mu gën koo xam gën a mën a moytu ba yi ñuy teg ci daara ak sëriñ daara gën a mën a wàññeeku ci yaakaar naa ne du ñàkk ci kenn ci yéen mën naa jël kàddu bu fekkee ne am nañ ak seetlu rek xam nañ ne formation bi ndekete ba ñuy ñëw jàppoon nañ ne daanaka du ko jar waaye jàpp naa ne bi ngeen demee bay bëgg a noppi xam ngeen ne ndekete ëppoon naa bañ a def waaw loolu rek moo tax sëñ bi nag ñëw ne tey nañ ñëw sagal suñu ci jataay bi seet si leen bu ko defee it di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko wax dëgg yàlla sumbi sëriñ Tuubaa yi yaatu na waaye sumb bu yaatoo nii yoonu murit ak jullit ñëpp àndandoo ko yaakaaroon nii sàkku seen kanam yu sell yi am nañ yaakaar ci ne bi ngeen ko ñaanalee suñ borom gën ñu ko fee bàyyil gën koo yàggal ba yéeneem ji pas-pas bi mu wote woon ci liggéeyu sëriñ Tuubaa murit yëpp mën ko ànd ak moom mu ànd ko administration bi ak ña ñu wuute ca bureau yëpp waa exécutif ak ñëpp mën naa am kon dëkk bi xar kanamam dana gën a soppeeku ci diir su gaaw waaw ñu ngi jéglu baax nag ci kàddu yi xanaa jox ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki taari bi maa ngi leen siyaare baax te di leen dala jàmm ak salaam ci turu sëñ Muntaxa mi nga xam mooy jëwriñ sëñ Tuubaa ak jëwal sëñ Tuubaa gépp di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum di leen ñaanal baax ci liggéey bi nga xam ne yore ngeen ko sëñ Tuubaa man damaa gëm ne yéen ñii yéen soldaar sëñ Tuubaa yi nga xam ne yéen nekk ci taxaw ko mbiram mi ndax lii dama la gën a bëgg ci àdduna dëkk Tuubaa ak di jàngale alxuraan di ko jàngale di ko xadis bi waxee xayrukum man ta'allama alxuraana wa 'allamahu kon mooy yéen ñii te alxuraan bustaani kitaabullaahi la waxoon alxuraan mooy sama tool te nit ki jàpp naa kuy xëy ci toolam du la fàtte jox añ du la fàtte jox reer li ñuy wax ñaaw mbay nag du tee surga añ surga la wutee añ mooy ñàkk dem tool kon maa ngi leen dalal baax di nuyu sëñ Mamor ci laaj na bi nga xam jiite na ko te ci sëñ Saliou ak sëñ Mourtada ak ñu mu àndal liggéey bi yëpp ay tur sëñ Xabaan mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk mbirum daara alxuraan yi
dafa génn waaye sëñ jiir teeloo fi ak sëñ Abdou Fatah ñoom ak sëñ doomi góor gu ñaaw gi Seex Xaadim ak ñu àndal ñu leen sant baax di leen gërëm di leen di wax jërë ngeen jëf jaajëfati waaw yoo xam jaajëf benn baat la rek boo ko defee ñu wax la ko jaajëfati mooy continuer kon liggéey baa ngi nii rek bu mu laal suuf ni ko suñu Muntaxaa di waxee rek alxuraan mooy li gënal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf ndax mooy mbiram te kenn ko ne Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne kenn ku ne sa yow ma xiyaam sa pàgguti fi àdduna nga ko fi bàle Sëriñ Tuubaa xam ne pàgguti fi àdduna bi gën ci moom mooy alxuraan ndax moom rek la fi yàlla moo fi nekkal yàlla subhaanahu wa taala moom ba téere bu du moom rek mën naa soppi ko mu des moom afalaa yatadabbaruuna al-qur'aana walaw kaana min indi ghayri llaahi lawajaduu fiihi ixtilaafan kasiiran defe naa bu du woon alxuraan bu fekkoon jiwoon ci yàlla ba sens na bu yàgg ndax kutubu samaa yi jiitu yëpp am na ay changement yu bari ba alxuraan rek ki nekk si Indochine wala ka nekk ca Australie wala ku nekk gën a sori ci àdduna si bu ci wàccee aw araf wàttuwaay ji mën nañu ko dindi kon nag ko xam ne kon yu fi yàlla la yoo xam ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun wa innaa lahu lahaafizuun nag ab yàlla du wàcc àddu téere di jàng ñoon yàlla ngay dox déedéet ay nit la ko teg nit ñi tamit doon ay arab sax mooy yéen ñii di waa Touba liggéey bi ngeen liggéeyal Sëñ Touba nga xam ne fii macha allah tey jii bu alxuraan lakkoon tey jii mën nañu ko dikkalaat fii ñu toog kon alhamdulilahi rabbil aalamiina suñu yaakaar dal na suñu xel dal na sëñ Maam Mor ñi sant baax di leen gërëm ci liggéey bi ngeen liggéey Touba ci kanam ba ne ay lijaan am na ko yu bëree bëri waaye defe naa bii moo ci gën a sëñ bi su ma waxee moo gën a sëñ bi nag ñu baax dañu fi mbiru àdduna déedéet àdduna tax ko jóg moom mosu ko tax a xëy mosu ko tax a gont mosu ko tax a ñaan yàlla rek la ma sa jóg li ñu gis si xéwal yi lu bari rek li ndam fees bay tuur rek la waaye du càggeen Sëñ Tuubaa ma ko tax a jóg Sëñ Tuubaa lii ko tax a jóg lii nga nekk nii kon nañu ci góorgóorlu te gën a sàmmonteeg li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def ndax kenn ab jàngalkat alxuraan kat am responsable bi rëy ndax mooy defar aw xeet nag ko war a tabax war ngaa gën a góorgóorlu nekk ni insaan namosé échantillon nga xam ne day nekk échantillon boo xamante ji ku la gis rek xam ne kii kat jàngalkat alxuraan la ci comportement ak melokaan ma waaye di jàngale alxuraan mel noo xam ne alxuraan soppiwu ko wala bëgg ko loolu pra def kon ñu ngi leen ñaax dina gën a dénk ngeen gën a góorgóorlu te xam ne kenn mës a xëyal Sëriñ Tuubaa ci toolam bii nit ñi raw la nga jàpp raw lañ la boo jógee dab leen kon bu dee yàkkamti ñu góorgóorlu metti na diis na ndax loo xam ne ba koy kañ nga xam ne gën ci bindee bi nga ko jox dañ ko sonal lool ba teg ko ci loxoom léegi alhamdulilah rabbil aalamiin da gën naa yomb ndax génération yi passé rek li ñu sitinaat yi ak xam sinaat yi passé mooy at yi passé yi ginnaaw nga xam ne mooy 1960 nangam ak nangam yooyu bu ñu ko waxee alxuraan gënoon naa jafe boobu fukki at du nga ko jàng alxuraan di sonn waaye léegi daanaka ay ñetti at ñaari at nga mokkal ko mokkal goo xam ne sax mel nañu ko wàcce woon rek ci xiraatu tajwiid nangam yëpp ngeen def ko kon bu ñu jëlee ngeen njàngaat mi ngir defaral ñoo nga alxuraan gën ko denc ba xam ne ëllëg si biir kenn mënut a jaar ci sëñ bi feneen wax ne kon am na rôle bu sëy boo xam ne ñu ngi ko suyee ci yëf yi kon sëñ Saliou sëñ Maam Mor yéen alhamdulilah rabbil aalamiina duñu wax dara si mutu la góorgóorlu leen rek gaa yaa ngi nii daal ñi daal ñooy formation yi nga xam ne ëllëg si biir dañu toog bi fii ñu ay at ci ginnaaw ñu naan le 9 octobre 2021 2023 kon ay nit ñi fekk ñëpp ngeen màggat ñii nekkatuñ fi sax dañuy dem ndax bu ñu toogee 100 ans ci kanam rek lii day dellusiwaat di wëndeelu ñu naan suñu maam yaa ngi nii ñoo leen formé ngir ñu jàngal alxuraan mu gën a gaaw gis nañ ne njàng mi soppiku na gën naa gaaw gën naa aw ci yoon tim te dóor amatut ndax alxuraan ko seen saal yi daan wax ne bu leen dóor ndax koo dóor day daw te ko daw bokkutoo ab xare ku daw bokkoo te alxuraan ab xare la kon nañu gën a góorgóor baax te gën a yërëm ndaw ñi nit ki di ko jàngal fexe mu rus la moo gën mu ragal la ndax doomu aadama mu ragal rek boo gisul mën naa def waaye da nga fexe mu rus la bu la rusee day jomb te ku jomb moom lu bari doo ko defati kon loolu na ngeen ko bàyyi xel dégg ngeen metti na loolu nag waaye nag na nga xam ne yéen nekk ci li Sëñ Tuubaa bëggoon rek mooy ab toile bi ngeen nekk kon nag bu la yàkkamte añ bi dana ñëw reer dana ñëw ndékki dana ñëw ndogu dana ñëw lépp dana ñëw incha allahu taala nañ ci góorgóor rek ñu ne ñaan rek yàlla defal jàmm defal leen sutura defal xew lii sax xam naa ne tawfeex ju ma sax gars yi tawfeex waaye man wax ci boole sax xaw naa ko kii waaye nag may jéem a jàpp dimbali ko rek ngir bëgg gu ëpp gi am ci yéen ndax man ci yéen laa bokk waaw doon naa bokk doonte formé wu mi sax war naa ñëw ñu formé boole waat ma ci jàngalekat yi xam ne dañu mën a kii ndax lii mooy suñu waar ne nëga nii dañoo war a xëy
di bind ay alluwa topp ndax loolu suñu maam yi doon woon bind ay robu di sopp bind ay boole di nangam yooyu yëpp dañu ko wax def bu jamono soppi ko nag yéen ñi ngeen féete ñu foofee kon alhamdulilah rabbil alamin sunu li ñu waroon def moom ngeen ñu defal kon ñu ndax dañoo ku nekk ci la war ñu fegal la wër waaye ku nekku ci la war rek ñu bàyyi la la wër mu war la mu lor la kon jërë ngeen jëf yàlla nañ sama borom sàmm yàlla na yàlla def ay mag yàlla na yàlla jubal di nga ñaanal sëñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fi ndax yéenam rëy na xatu ñaawut waaye ñaanal kilifa gi nga ko dénk muy sëñ Xabaan loolu maa ngi leen nuyu ci di sant turu sëñ Abo keroog bi sëñ Mamour wàcc liggéey sëñ Muntaxa daa jaraat cër bii muy alxuraan mu ne séddale ko sëñ Faliilu keroog sëñ Modou Xabaan la sëñ bi tànn joxaat ko ñu ko doon taxaw sëñ Mamour taxaw rahmatullahi alayhi sëñ Mamour te ñaanal ko yàlla njëgal ko yokk ay leer yokk rëmal kon ñun loolu suñu ferte la ndax cër yi buñ séddee ñëpp ab cër ñu ne kër yu sàngam séddee nañu ko ab cër donte moom amul boppam nee na amul boppam daa jël lépp seeko ci Sëriñ Tuubaa bu ne amul ab cër ñu ne nañ ko féddee alxuraan loolu ñun alhamdulilah rabbil alamin kon daa mel ne cër bi gën a dund ci àdduna lañu jox ndax mooy cër Sëriñ Tuubaa lii rek la sëñ bi bëggoon gis yëpp moom ñoo ko fi wutal suñu bopp rek waaye sëñ bi moom lii la bëggoon mooy alxuraan njàngale alxuraan di ko jàng boo gisee réew mi ak dëkk bi sama bon li suuf ba nga ni lii daal ci réew yi ñu wër daluñu mooy alxuraan ji rek buñ ko bàyyi woon ñu yaaw ñëpp ay africain dong lañu ay colonisateur français lañu woon ñoo Mali jeeg ay Côte d'Ivoire ay nangam ñun ñëpp ñooy ay wàccuwaay ci colonisation estimate bi xam ne amoon na fi ci réew mi waaye li yàlla dimbalee mooy dañoo am ñooñu amul mooy sëriñ bi sëriñ bi nag li ñu amal mooy lii ñu am muy alxuraan waaw te mooy alxuraan boo xam fii ñu ngi ko jàng kaw suuf yàlla di yërëm mbindee fi bi ñu ko noppee jàng nag yow ñëpp rek kon nañ ci gën a góorgóorlu yuri doon añit fi du fi jóg waaye yàlla balaa du fi jóg ñii dañu jóg ne nañ fay lislaam waaye yéen lànk leen ne bu ñu lislaam fay na jëm kaw rek kon maa ngi guddal te buñu maa bëggumaa juum te mu juwee naa ma yàqal bari ndax tàggatuuma ci wax ji xëy na li ndimbal ma sama gars yi ndimbal rek waaye maa ngi ñaan sàkku tim ngeen ñaan suñu sët bu fi bàyyi ko léegi nga xam ne faatu ci ni Karagwa indi ko léegi ñu ko denc léegi doomi sëñ Saliou tudd doomi sëñ Abdou Mbacke sëñ Saliou sëñ Fallou moo ko jur léegi dañu ko denc nii man sax dama góoñ ci fa laa jóge jëm ni ma fa jógee moo tax sëñ Saliou maa wax dama ko naa bàyyi woon def ndax lii kat moom su ma nee mbokk taali bi fi nekk sàkku ñaan foofu ndax moo gën ma fay teew waaw su ma teewee ngeen ñu kenn nga jàng fa Fatiha fukki la si benn ak juróom-ñaari inaan sa naa fale xee naa si ñaanal ko yàlla jéggal ko jégg ay waajuram loolu laa mën naa fi wax rek maa ngi jéggul wax lu ci jub ne nga xam ne mbirum subhanahu mu laa jubloon lu ci mel ne tamit jublu ma ko ci woon yàlla mën a toloo rek waaw wax naa alhamdulilah bi alayhi salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Mbacke xam naa ne dañuy jégglu rek ci kaddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam day mel ne moom li ñu waroon a wax lépp wax nga ko ndaxte sag teew day daal di weccoo teew ñëpp rawatina nag teewu sëriñ bi Xabaan moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamee ne wàllum alxuraan ji moom la ko sëriñ bi jox ñu ñaan suñu borom bi dëgëral leen Cheikh Mouhamadul taxaw bu baax a baax ba naa li yëpp rek mu sotti barkeb Cheikhul Xadim sëñ bi rek daa wax ne moom bu ñu ñëwee ñu sant ndaxte jotaay bi day jotaay bu am solo loo xam ne nii lu rafet la lool te it mu mel ne da ngeen ciy jàpp bu baax a baax ci wàll gépp loolu nag rawatina nag ci soppi maanaam daara ci ni mu daan doxee nga xam ne lu ñu war a soppi la te sëriñ bi it loolu la doon ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu soppi googu nag ci la Touba ca kanam nekk te Touba moom mënee su ko wax te duñ wax daara loolu nag moo tax ci sëriñ bi wax ne ci ndigalu sëriñ ndax li ñu leen di jàngal ci ilmu nafs at-tarbawi ak xeet yooyu loolu rek lañ ko mën a amee nit ki boo jàkkaarloog moom xam yoon wi ngay jaar ba li nga bëgg ci moom mu sotti te yi sëriñ bi bëgg mu nekk ca ba tax na loolu moom ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax ñun nag moom kenn lañ ci biir daara ji daara ji moo tax ñu ngi ci sant bu baax di sant it ñi nga xamee ne ñoom maanaam ci wàll googu ñoom ñoo ca féete sëñ Modou mi xam nañ ko bu baax a baax ci wàll googu sëñ Salihu sëñ Mourtada moom sunu nijaay ay far moom ak sunu waajur a bokk ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te xam ne ñun kenn lañ ci biir donga yi waaye lii ngeen def nii moom ñu ngi ciy sant bu baax
te it li Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg ci dëkk bi nga xam ne maanaam daa bëgg a soppi yu bare bare yoo xam ne ni daan na dox nit ñi defe ne lu ñu wërta soppi la te lu war a soppeeku la mooy fexe ba mboolem képp ku nekk ci jàngukaay woo mën a ne ñu bokk benn manhaj boo xam ne wala benn manhaj boo xam ne ni moom la ñuy jàngee loolu nag lu mën a nekk la te it ci dox yu sëñ Xabbaan mu Cheikh Mahamadul Fadal yooyu bokk na ci yi nga xamee ne fi mu ne moom la ñuy wër mooy manhaj alquran boo xam ne nii mbooleem ku ko bind fi mu ne ñu ngi ciy dajale bu baax a baax a baax jël nañ bu sëñ Moussa Diop Ndar bi amoon na ci boo xam ne nii jëmm ju xeebu ji bindoon na ci am ci it daaray alquran ji mooy mu jamaa Cheikh al Khadim bi biñ ci bindoon yooyu yëpp ñu ngi koy dajale fi mu ne ndax liñ ci jublu mooy mbooleem comme ni ko école yi amee noonee daara yi am ko nga xam ne maanaam mbooleem daara yëpp benn manhaj rek la ñuy bokk ñëpp di ko jàngeendoo noona loolu dinañu dimbale ci li nga xamee ne moom lañ bëgg ci sëriñ bi ni mu bëggee ci dëkk bi mu melee ko noonu te loolu nag alhamdulilah ba Touba ca kanam moom dañu koy jiitu ndax ñeñ formé ak ñii ñoom ñëpp bu ñu bokkee kenn ku nekk di bokkandoo benn manhaj bu ñuy jàngeendoo loolu alhamdulilah rek ba tax na loolu moom lu ñuy jàllale waale la ngir ñu xam ko loo xam ne ni luy ñëwi la ñu ngi ciy sant bu baax ne di leen gërëm balay sa moom dañ leen di ñaanal rek kon moom ñun jëm yu xeeb yi ñu ngi leen di ñaanal rek ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim yi di sàkku ci yéen bu baax a baax ngeen ñaanal ñu wax dëgg doyoon nga sëkk ci kaddu gi waruñu woon a jëkkati benn kaddu ñu ngi ciy sant bu baax a baax ak a gërëm waaw